dal leen ak jàmm ñu xëy tàqani yéeni kay xëyandoo tàmbale ko réew mi quotidien moom la mu xëy fësal rek moo di entreprise ak secteur privé national bi nag yéenekaay bi ñoom ñoo ne nag ñooy ay doom yu amul bàjjan ci réewum Sénégal ndax kenn du leen tudd kenn du leen taas kenn du leen jàppale kenn gisu leen ci lenn nag ndax yéenekaay bi nee na entreprise privée si jamono ji nag ñam li na fàtte bu baax a baax ci débat public bi waaye itam ci débat national bi ak débat médiatique bi nag kenn faalewu leen ndax ñoom ñag ci jamono ji amul kenn koo xamante ni gées na leen loolee tax nag ñoom ñu xëy rek fësal seenu bopp te wax ne nag ñoom nag ñooy ñi nga xamante ni ci amuñu fi doomu ndey amuñu fi doomu bàjjan moo tax ci jamono ji kenn faalewul ko tribune yéene kaay dikkaat naka ci ñi nga xamante ni ci moo di lee góorgóorlu ci jamono ji nga xamante ni njëgi moom yokku na ba yegg ci lool ci jamono ji ñoom ñoo ñi nag ñu duppee lee góorgóorlu ñoo ngi dund ci métti lu waxtu wi ndax produit boo xamante ni dañ koy jaayee téeméer ci altine ji mun nañ koo yokku nag ba 1000 francs nag ci ëllëg si nag ndax jàppale nag ci jamono ji lépp a yokku état bi nag raxasu na si ba set wecc yéene kaay bi moom la xëy fësal janoog boobu le jafe-jafe nag direction bu yore lépp lu jëm ci njënd ak njaay nag si jamono ji nag moom nag kenn gisul ko kenn déggu ko kenn taasu ko si jamono ji daanaka nag askan wi ñoo ngi dundee lu méttee métti jàppaleen naka lu soleil yéene kaay dikkaat ci leneen te moo di arrivé basse de vie bi nga xamante ni si moo nekk tortue naka ak am yéen loole naka yéene kaay bi nee na moo ngay dox bu baax a baax naka ci wàllum jiix ak jeqat ni nga xamante ni moom la ñu war a exploiter lii di pétrole bi président bi nga xamante ni si mooy Modou Fall te mu jiite coalition moom suñu réew ne leen bu yeboo nag ngeen xam ne naka Macky Sall naka bii mooy premier mandat bu dee ñi nga xamante ni ñooy kaas ne du am troisième mandat naka Macky Sall ci premier mandat la nekk coow li kay fi mu ne nii leer na nañ ndax assemblée nationale nag ni ki fukki fan ak ñaar ci weeru septembre bi ñu dëgmal naka ñoom ñëpp naka daanu dem ca penc ma ndax ca lañ ko war a tabb ca lañ ko war a installé jàppaleen naka yéenekaay bi di bés bi le jour te la xëy ne tous en classe nag le président de la république ubbi na 14e législature boobu Benno Bokk Yaakaar Yewwi Askan Wi Wallu ak les non alignés jàppaleen loolu yëpp naka seen mbir dina lu leer ndax fukki fan ak ñaar ci lañ installé 14e législature bi leen ci assemblée nationale boobee alerte yéenekaay ca la xëy naka ndax bu ñu bëggee am ab présence bu dëgër ci opposition boobu foofee ca penc ndaw réew ma Doudou Ka moom moo ngay coaché nag nee na la mu xam le rek moo di faaw rek ku jégi ñoom ñëpp ñu booloo def benn groupe parlementaire ci jamono joojee témoin quotidien di xëy di témoigné naan gannaaw bi nga xamante ni Macky Sall naka nee na nga Pape Diop yóbbu Khalifa Sall naka moo ngay amal ay manœuvre yoo xamante ni ngir rek a fexe bu am ci ñi nga xamante ni ñoo di député Benno Bokk Yaakaar boobu xaaf maa loolu dina yomb li narta yomb ci Macky Sall kay mooy di élection présidentielle yu 2024 casse-tête bu nga xamante ni Macky Sall moom lay dund jamono ji ndax gis na ne naka élection législative yi am na lu bari loo xamante ni si da ko see coppar ñi ndax loolee naka nekkul li nga xamante ni mën na indil tiitaange Macky Sall ndax li askan wi wane naka ci législative yooyu moom am na loo xamante ni warees na ko see mën a tiit ki tiit bu wax ci l'observateur moo di député bii di Aliou Dembourou Sow naka la mu xamle moo di Macky Sall mii naka bu yeboo nag mu xam ne ay traître kese ñoo ko dal dee wër ndax jàpp ne nag ay ministre ay député yoo xamante ni kenn mënu leen jot duñ def ak askan wi loolu naka bokk na ci li gën a tax nag askan wi wan leen ginnaaw Aliou Dembourou Sow naka di député Benno Bokk Yaakaar boobee ay kaddu yu mu dénk l'observateur mun nañ koo jàng ci xëtam bu njëkk ba tey ci alerte yéene kaay dikkaat ci li nga xamante ni moo di marché sénégalais bi nga xamante ni ci jamono ji naka jafe-jafe neen lay dund ci 48 heures yéen wax leen naka yéene kaay bi nee na naka soble si moom dina doy sëkk naka fan yi naka ci marché bi su ko defee naka njëg mi amaana mun naa wàññeeku loolee tax naka enquête yéene kaay xëy def ci ab dossier bu yaatoo yaatu jëm ci colère meru askan wi violence ak manque d'emploi bi nga xamante ni moo ñeel naka ndaw ñi loolee naka bokk na ci li nga xamante ni daanaka ay jafe-jafe lu Sénégal di dund la wax ci tàggat yaram ak suñu lamb yéene kaay naka dikkaat na ci combat Balla Gaye Gris Bordeaux combat boobee naka yéene kaay bi ne amoon na attractivité combativité technicité yéene kaay bi naka combat boobee moo dàq ci combat bi ci saison bi ñu dal dee nekk ci ñi nga xamante ni ñoo di ténor yi angani ma lan ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg